asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñu suivre ci seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaro comme ni ngeen ko xamee nag ñu fiy dalal chaque semaine professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio muy ñëw ak ñun ci feebar yoo xam ne day dal ñenn ci réew mi ñu waxtaane ko pour nit ñi gën a comprendre feebar boobu lan la après tamit mu indi ay solution bu fekkee am na ci moom ay solution naturelle yu basé ci gàncax yoo xam ne dina ko si indi pour nit ñi mën a mu def sax automédication ci wàllum gàncax mën a saafara seen bopp voilà loolu mooy li nga xam mooy objectif bi tey nag dañuy waxtaanee feebar boo xam ni xaw naa raar tuuti léegi waaye mais ba léegi nag mi ngi am léegi nga gis ko mu dal muy feebaru gaana muy gaana di jàpp ay cër ay organe professeur daal gaana lañ bëggoon xam tey ginnaaw ba nga nuyoo ba pare gaana mooy lan loolu lañ bëggoon xam tey. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu sunu mbokk internet yëpp di leen ziar di leen ñaanal wér ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi ñuy suivre comme ni nga ko waxee sànq rek objectif bi mooy loolu mais objectif bi daa mel ni ñu ngi koy atteindre ndànk-ndànk quoi parce que jerte xeeb parce que ñu bëri ñu ngi woote di sant di gërëm di wax ni ñi ngi gis résultat yi ci li ñu joxe loolu nag jar na sant yàlla parce que moo ñu taxoon a jóg daal donc bu ko defee nag ñi ngi gërëm tamit ñi nga xamante ni personnellement ñi ngi woote di ñu encouragé ku mel ni Baye Abdoulahad Diop defe naa Touba day woote lu bëri nag di ñu ko encouragé ak benn ak sunu beneen mbokk bu tudd Serigne Fallou léppay baax soo xee mun ma léppay baax donc Serigne Fallou léppay baax mi ñuy encouragé tamit di la nuyu Pape donc yooyu tamit day jar parfois bon nga jàllale ko nit ki bu jëlee téléphone am woo la ni la woow doyuma dara du sant ngërëm rek jar na di ko jàllale parfois bu ko defee nag ak ñeneen ñi woote wala ñëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daal su ko defee nag comme ni nga ko waxee rek ngaana moom feebar la boo xamante ni bari woon na ay jamono mais léegi xaw na raar commencé na raar moom la tubaab di wax lèpre waaw lèpre olof di ko wax gaana xam naa ne xale yi sax ñu bëri xamuñu ko duñ ko xam ndax léegi bareetul bu njëkk da nga naan gis ko am gaana ñu koy daw wala yu demee noonu ak gaana gaa ngi ne ak yu demee noonu donc feebar la boo xam ne dafa bari woon en 1873 defe naa la ko benn norvégien trouvé virus bi mooy la bacille de Hansen donc même leçon CM2 yi sax da nga gis ne xale yi dañ koy jàng ci programme la bokk donc norvégien boobu médecin docteur boobu moo ko trouvé woon virus bi koy joxe daal bi joxe gaana bacille bi waaw mooy joxe gaana ñu tuddee ko bacille de Hansen même maladie bi sax dinañ ko woowee tamit maladie Hansen parce que turu chercheur bi ko trouvé quoi moo ko trouvé en 1873 mais en 1940 exemple lañ commencé nag di ko faj normal nag mais avant loolu moom daa doon dal nit ñi mais xamuñu woon lan la quoi moom moo trouvé jàngoro li koy joxe waaw kay moo tax Pape toujours dañuy wax moo tax toujours damay wax faral di wax ni feebar bu dul wér amul waaw soit dañoo xamagul li koy faj mais bis dina ñëw nit trouvé ko xam li koy faj moo tax feebar bu ñu amul rek xamuñu lu koy faj rek dañ naan xamuñu ko mais amul lu koy faj moom amul dëgg la mën nañoo dem ba suñuy yeneen génération suñuy sëti sët ñëw trouvé ko effectivement exemple comme diabète wala tension am ñu naan du wér wala cancer mën nañoo dem ñun ba kenn trouvé ko ci suñuy génération ou bien suñuy sët wala suñuy sëtaati sët kon xam nga ni dina wér kon ndax buñ ko trouvé rek dina wér donc bu ko defee nag moom moo ko trouvé woon en 1873 c'est un norvégien docteur la mu tuddee ko bacille de Hansen tuddee aussi maladie de Hansen jox ko tur bi en général donc foo déggee maladie Hansen rek en général mooy gaana donc gaana nag dafa xaw a doy waar Pape parce que day jàpp ay cër ku nekk gis na ni muy jàppee cër yi donc bacille boobu ñu waxee nag moo koy joxe bacille boobu genre forme de bâtonnet lay nekk forme de bâtonnet maanaam day virus la waaw day ne bu nekkee ci globule yi globule en général day rouge bâtonnet bu rouge toujours couleur bu rouge lay nekk am na ñu koy wax sax bacille acido alcoolo résistant muy BAR bar lañ jox quoi abrégé ko mais B2AR bar waaw ñu tuddee ko muy bacille boobu parfois sous forme de bâtonnet lay nekk moom day jub quoi soit mu jub taxaw nii wala mu taxaw nii mais bu ñu nee sous forme de bâtonnet rek mooy du rond wala mu dëng day comme brin almet kay mi ngi noonu waaw noonu lay taxawee soit nag mu taxaw ni horizontal wala mu vertical c'est la même chose ci deret bi mais en général bu fekkee mi ngi dund rek couleur rouge lay am donc nag bacille yooyu nag ñooy indi jàngoro bu ñuy wax ngaana
loolu mooy indi ngaana. ngaana. mais xam naa nag xale yi moom peut-être comme li nga wax. duñ dinañ ko am xam. jafe-jafe pour xam ko parce que man ñun biñ nekk xale ñun dañ daan gis ñu dal seen loxo yi daan lemu banku. ñenn ñi seen baaraam yi kët. moo xam baaraam loxo moo xam. baaraamu tànk voilà. léegi bëggoon nañ xam feebar boobu léegi moom comme moo koy kii virus boobu moom moo koy joxe mais yan mandarga lañ ko mën a xamee ni nit ki mën a xam moom am na ko. ak ndax nit ki dina ko mën a am te du feeñ ci moom du ko xam maanaam jàngoro mën a nekk nit ki ba pare. te du defagum benn effet ci ay cëram ndax loolu mën day am moom déet. waaw contamination bi ñëw premièrement ñaari phase lay nekk en général benn phase bu njëkk bi mooy day yaram bi da ngay gis mu am ay taches. ay tupp ay taches brun wala rougeâtre. day feeñ ci yaram bi. waaw day feeñ ci yaram bi mais ay sous forme de tache comme maanaam xam maanaam ni ñu ko mën a expliquer. xam bu rëy lay nekk daal. ay xam comme yooyu. donc da ngay gis ni day ngande nag. waaw c'est que nag bu comme ay heure. comme ay heure waaw mais bu kenn jàpp ne daa am xam rek dafa ne ngaana la bokkul de. heureusement ba ko leeralee. waaw parce que tam rek nit ki siti ak xam ngaana bokkuñu waaw kay mais feebar yooyu gis nga dañoo xawul niroo maladie de la peau la mais bokkuñu quoi. waaw bu dee carré gi day feeñ ci yaram léegi première attaque bi en général. day nekk loo xamante ne c'est des taches ay taches lay joxe ay taches yu. feeñ ci yaramu nit ki waaw. feeñ ci yaramu nit ki nii quoi foofu nag mën na bañ a def dara exemple quoi. xam nga am na yoo xamante ni du xasan du def dara quoi tache bi rek mooy génn loolu. mooy génn. mais mën na dem nag ba à un certain moment tache boobu nag mën na commencer compliqué. waaw nekk comme góom. comme nekk comme góom wala muy xasan wala muy indi picc wala yu demee noonu. woowaa nag yaa ngi dugg ci deuxième phase mi commencé aggravé wu. donc nag moom foofu lay demee nag mën na dem ba jàpp ci biir sidit yi lay jàpp nag ainsi de suite. donc bu ko defee nag boo gisee baaraam di dagg. ak tànk yi. parfois foofu lay jàppee. donc bu ko defee signes yooyu nag soo xam see egsi foofu nag ci nga gis ne organes yooyu day commencé di dagg ak yu demee noonu quoi. ak di lemu di kotomu waaw gis nga. donc bu ko defee nag foofu nag nga xam ne nag gaana gi moom vraiment dugg na bu baax a baax quoi. foofu tamit mën na dem ba jàpp bët yi tamit am na yoo xam ne mën na jàpp seen i bët ñu am problème mu vision. wala problème mu nerf. am na relation ak ndoxum cité wala. waaw mën nañu bañ am relation. mais jàppalante wala. mais waaw presque mais feebar yu mel noonu la rek. parce que bu ñëwee ci solution yi di nga gis ni. garab yu faj ndoxu cité yu bëri peut-être boobu mooy baax na ci. gaana am effet ci gaana. waaw d'accord mais gaana dafa supérieur ndoxu cité. mais dafa supérieur bokkul sax mooy gaana ak boo gaana moom feebar boppam la. d'accord kon mën na nekk si nit ki mais nit ku du ko xam. du ko xam noonu du ko xam noonu mën na nekk ci nit ki feeñ ci deru yaram bi. ci deru yaram du dagg benn cëram. du dagg benn cëram. d'accord loolu moom Pape en général maladie yëpp la feebar yëpp la. neexut a wax nag. waaw feebar yëpp. nit ku nekk mën nga dund ak feebar ba dee te doo xam ne mi ngi ci yow. mën na dal nit sax léegi ba mu dee te du génn. te du génn. feebar yëpp la nag. d'accord feebar yëpp en général. virus bi day nekk ci yaramu nit ki. waaw di dund ci yaramu nit ki. waaw mais du ko daaneel du ko defal dara waaw yooyu moom toujours day am ci feebar yu bëree bëri. mooy li ñu naan porteur sain xanaa. waa kay porteur sain mi ngi noonu. si corona bi loolu lañ doon wax. waaw mi ngi noonu parce que parfois su ma ñëwaatee ba entre parenthèse. pour ñu leeral foofu mu gën a leer. dama koy faral di wax def naa bi ñuy def émission ci asma waxoon naa ko je crois. wala ci ay drépano ak yu demee noonu. c'est-à-dire da ngay gis parent bi. mën na am feebar bi dem ba génn àddina du yëg ni. am na feebar du manifesté wu. léegi nag mais doom ji day génn ci moom. ci drépano bi nga ko waxoon. waaw ci drépano bi laa ko wax na waaw léegi su génnee ci doom ji. da ngay gis bu dee yaay ji te mu ne kii ci xamu fu ma toppee. waaw. wala daa judd rek mu dal ko. waaw kay fekk ñoom ñoo ko wàll. mais ñoom doomu jàngoro bi ngi ci ñoom mais daaneelu leen. léegi ñu naan kii fu ma toppee fu mu jëlee feebar bi yeeg say maam am ko fekk loolu. léegi nag loolu la ñuy wax le gène récessif. nga xam ne gène bi. mi ngi ci biir di nelaw. ak le gène dominant. gène dominant bi mooy bu gène bi génnee carrément feebar bi commencé manifesté wu. donc gis nga donc bu ko defee ñaar yooyu du bokk. donc bu ko defee nag toujours feebar yu bëri noonu lay mel. nit ki mën na ko am ba dee. te du manifesté wu. waaw loolu xel dangu na parce que boo xoolee ñi nga xam dañuy am seen yaram day fay puune. ñu sëpp seen parents yi du sëpp duñ ko am. duñ ko am waa kay mi ngi xam ne du am fekk na li tax doom ñi mel noonu loolu mi ngi ci moom. mais def affaire bi defu ko. mais mu am doom mu def ko effectivement waaw. loolu xel mën na koo nangu. donc waaw egg donc bu demee ci deuxième phase bi nag. nga xamante ni nag léegi day manifesté wu carrément ci nit ki. ci li koy indil complication yooyu. xam ne nag cër yi ci lay commencé di dagg. mu am commencé problème nerf
wala mu am problème vision wala mu am problème respiration yooyu yëpp ci étape 2 bi la deuxième phase bi lay nekk su boobaa nag moom c'est une maladie boo xam te ni mën nañu maladie chronique la dugg na carrément quoi complication yi commencé na boobaa nag foofu la ñuy waxee ngaana pur et dur donc boobaa mooy deuxième phase boobu quoi d'accord léegi nag bu demee ba daaneel nit ki moom si daaneel boobu est-ce que nit ki bi mu amee lèpre bi nii ci boppam ba ñëpp xam ne am na ko maanaam ndax mën na ko wàll ñu dëkkal wala bu dee mu wàll ko bu dee ki mu nekkal bu dee góor wala jigéen ki partenaire am wala et cetera loolu ndax noonu lay wàllee wala nit ki da koy attraper rek wala mën naa wàll mën si ay parents wala nit ki mën na koo jëlee ci ku gaana dee nag moom wala bokk moom yéere et cetera wala ok voilà mode de contamination bi du héréditaire kenn du ko doon c'est-à-dire que tey ki gaana mën na am ay doom te doomam di gaana te du leen dal donc du héréditaire du transmettre aussi comme ay sida yooyu par rapport sexuel c'est pas une maladie sexuellement transmissible mën nga sëy ak sa soxna aussi te doog ko wàll d'accord donc yooyu mën na am mais mën na wàll c'est une maladie li ñuy wax contagieuse maanaam day wàlle day wàlle waaw maanaam nga dend ak nit mu wàll la ko loolu lay am maanaam ci surtout nag ci wàllu tiflit yeeg nooyi yeeg yooyu d'accord ci organes yooyu ki ko am yooyu moom mën na la cee wàll keneen kon c'est kon maladie bu garaaw donc c'est une maladie contagieuse heureusement ba nga xam ne taxul mu gaaw waaw mais nag wàlle bi gaawul tamit waaw wàlle bi gaawul mën nga dëkk ak nit ay année du la wàll exemple voilà d'accord mais day wàlle donc wàlle bi dafa yéex te comme buñ dikkaatee sànq ci li nga waxoon rek ci ki am gaana c'est-à-dire période d'inculpation bi moo yéex c'est-à-dire xam nga boo xoolee ci corona bi bu ñuy isolé nit dañ naan ko 14 jours parce que loolu moo nekkoon période d'inculpation ci 14 jours yi ci nga xam ne am na wala amul mais ngaana moom day dem des années mën a dem 5 ans 10 ans ba 20 ans fekk nit ki mi ngi ak moom te du xam donc gis nga période d'inculpation boobu dafa xaw a yéex mais noonu mu yéexee ci période d'inculpation boobu noonu la yéexee aussi ci période de transmission bi c'est-à-dire wàll bi quoi wàll bi gaawul noonu mais maladie la buy wàlle d'accord période d'incubation mooy maanaam comme nit ki jamono bi jàngoro bi duggee ci yaram bi waaw ak jamono bi muy koy indi lay jafe-jafe feeñ ba ñëpp xam ne am na ko waaw temps boobu muy duré d'accord bu dee ci yenn yi day gàtt bu dee ci gàtt nag mën naa yàgg day dem ba 5 ans ba ne ba 20 ans 10 ans nit ki am doomu jàngoro bi te du ko xam kenn du ko xam waaw dem moom 20 ans exemple kon doomu jàngoro bu dëgër bopp la moom moo ngi noonu doomu jàngoro bi moo nekk doomu jàngoro bi naqaree rey waaw kay mi ngi noonu su doomu jàngoro am yu neexee rey am yu naqaree rey mi ngi noonu gis nga léeg-léeg am yoo xam ne ñun la boo baxalee ndox ñu dee am yoo xam ne dañ naan la boo defee eau de javel am yoo xam ne alcool da leen di rey waaw comprendre am yoo xam nag moom yooyu yëpp tàngaay da leen di rey chaleur rek yu demee noonu waaw am na yoo xam ne wax tàngaay rek degré yi xawee yokk rek ñu dee voilà est-ce que du loolu moo ñu sauvé woon ci corona bi sax peut-être waaw doon nañu wax loolu corona bëggul tàngaay waaw seddaay ak humidité la gën a bëgg waaw dafa am yoo xamante ni waaw c'est-à-dire boo gisee ñu naan la ñam bu fanaan dee ko tàngal wala ba ngay lekk dara dee ko tàngal c'est que loolu lañ ci jublu rek pour microbe bu ci nekkoon mën a dee parce que à 100 degrés am na microbe yu bëri yoo xam ne moom dañuy faatu d'accord donc duñ mën a résister kon loolu laakaar naa leer na kon xam naa gën nañoo comprendre léegi nag xam naa avant ñuy première partie ñu koy jeex pour ñëw après ci solution pour ñi mu dal maanaam nan lay yan façon mandarga népp li mu mën a mandarga woo ci ku mu dal ba pare ki mu dal nga xam ne moom dal na ko bay mi ngi feeñ nga xam ne kii moom boo ko gisee da ngay xam ne dafa gaana loolu yan mandarga la mën a nekk quoi signe waaw mooy li ñu waxoon sànq visuel quoi yoo xam ne visuel surtout bokk na ci comme li ñu waxoon nag les organes tànk yi ak baaraam yi di dagg gàtt noonu nga xam ne day mel ni lu dagg ci digg bi en général waaw liis noonu mu mel noonu bokk na ci benn bi muy baaraamu tànk yi muy baaraamu loxo yi parfois surtout côté bakkan bi yooyu mën na dem ba nos noonu ni muy waxee noonu parce que gaar yi dañuy waxee ci loolu mën na koy indi loolu kon ci feebar bi lay jógee ci feebar bi lay jógee aussi ni muy noosee parce que problème yi ñu waxoon respiration mën na ko ciy indiwaale ak problème mu sidit neer donc yooyu yëpp da ciy nekkaale mais li ci gën a kii daal li ñu gën a xam daal nga xam ne boo ko gisee rek xam ne moom kii gaana la muy tànk yi dagg yi ak baaraam yeeg yi loxo yeeg yu demee noonu dina am ñoo xam ne dañuy dem ba dañuy ñàkkaale seen bakkan wala yu demee noonu nga xam ne mën nga xool sax gis directement ci biir wala yu demee noonu waaw ba xam ne dañ ci kaw deñ waaw muy deñ di dem waaw parce que dafay organe day parfois day dagg quoi donc parfois am na ñoo xam ne
nañ dem ba seen bakkan bi ci kaw nii day dagg. gis ni ñuy waxee dootul normal dañuy xaw a nos. waaw nos boobu kay xaw ma ne feebar la mais loolu remarqué naa mos naa gis comme dafa gaana. mais dafa nos. bëri na ci 90% ñi gaana am na relation quoi. 90% ci gaana yëpp wala 50% yëpp dañuy xaw a nos parfois da ngay gis ni ñuy waxee. loolu tekkul ku nos rek da nga am feebar. non bokkul. ñi nos dañuy dégg. waaw non nit ma dañuy dégg nos rek. xelam commencé jaxasoo non. fekk na jarul dara. jotewul dara mooy li ñu waxoon ci lan bi xam bi ak. waaw ndoxu siti yeeg yu demee noonu. bokkut ak bokkul quoi ku nekk bu nekk ak sa feebar la rek. d'accord mais dañuy xaw a nuroo léegi. dañuy xaw a nuroo rek. waaw si ñi ñooy xaw a nuroo rek. loolu am na solo macha allah. waaw kon xam naa loolu leer na yaakaar na xam naa après deuxième partie bi dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy maanaam surtout prévention. maanaam feebar bu ñu bañ mu dal leen ban comportement la ñu mën a am. ci seen dundin pour di gën a sori feebar bi. rawatina sax ñu ko si dëkk koo xam da ngaa am. waaw am effectivement après tamit ñu ñëw nag ci pandaw li muy solution ñi mu dal te ñuy seetaan. wala ko am mbokk boo xam daf ko dal te ñuy seetaan. lan la mën a def ba gaana ko wér. xam naa fekkee fi lam na loo bëgg a sànniwaat ci vidéo bi te fekk laajuma la ko. waaw baax na defe naa ne wax nañ lépp en général li ci des mooy di nuyoo rek di nuyu téléspectateurs yi rek. di leen wax ni ak mbokki internet yëpp di leen wax ni lépp luñ ci juum rek xam ni tamit xam-xam nit moom matul. ñu jéggal ñu gën mënta xam lépp yàlla bu fekkee am na luñ fàtte. ñu xam ne xel moo demee noonu rek moo tax ñuy fàtte. bu fekkee am na lu ñu waxul it ñoo xam ni tamit noonu la. waaw li nga xam ngay li ñu xam rek lañ mën a partagé. waaw donc. keneen kuy seetaan xam ci la gën a xóot tamit. na partagé rek bu yàggee xam-xam ne waaw. c'est que dañ koy faral di wax ci daara ji dañuy faral di wax ni taalibe moo mën a mottali moroomu taalibe. bien sûr xam nga loolu mooy lan. tey man may gëstu xam-xam am benn kayfiyaat benn xam-xam. yow nga gëstu benn xam-xam. léegi ñun bu ñu waxtaanee ñun ñaar rek man mën naa laa mottali. nga mottali ma léegi ñu am lu mat. bien sûr fekk amoon nga moitié bi man ma am moitié bi. mais bu ñu waxee ku nekk mottali sa morom. ñu am lu mat. moo xam-xam noonu la kii day indi lii kii indi lii rek. bu yàggee. dëgg la ñu am xam-xam bu leer exemple tey. buñ doon togg ceebu jën xam naa maa ngi tooñ jóobee ni bu fekkee kenn amul dara. bu ku nekkee indi benn bu kii indee karootam kii indi supamem. kii indi jënam kii indi laajam kii indi ceebam. kii indi diwlin rek bu yàggee ceeb bi. léegi ñëpp mbooloo mi am ceebu jën. waaw mu ñëpp lekk waaw. te kay bu yoree ceebam mu ñorul dong moom du ko yëy. du ko yëy waaw kay mu amul lu mu ci def. donc bu ku nekk indee li nga xam rek ñu am lu leer loo xamante ni dina mën a jëriñ askan wi quoi incha allah. dëgg la waaw ku nekk rek li nga am rek nga mën a joxe li nga amul moom mënoo ko joxe. macha allah dafay nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. asalaamaaleykum di la gërëm. ci disponibilité bi ak partage parce que am na solo. parce que ñëpp nii la ñu war a def kenn ku ne boo xamee loo amal nit ñi jariñ nga koy partager pour mën a dimbali doomu aadama yi. kon ñu ngi lay remercier ci loolu baax di fàttali tamit Boga Bio mooy sa structure. ñi nga xam ne ñëpp soxla nañ professeur Ousmane Ndiaye numéro boobu ngeen di suuf écran bi mooy numéro am ko si bëgg a contacter mën nga ko envoyé WhatsApp di nga ko jot incha allah rabbi kon ñu ngi leen jox rendez-vous deuxième partie bi nga xam ne dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy prévention ak solution incha allah. jërëjëf.